gannaaw ba ñu santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi yëkkati kàddu yi nag naam mën na bañ a bari waaye day jóge ci xol naam mën naa bañ a bari waaye ñaar ñi tax ñu koy yëkkati ki jiitu di sunu sëriñ sunu xarit sunu wóllëre sëñ Aziz Mbacke tey muy ganale kilifaam Cheikh Mariama Mbacke mi di ko ñaanal te di sàkku moom ñaan yàlla gën koo dëgëral gën ko wéral beneen bi jëm ci sunu mag di sunu wéyjur tamit di sunu professeur barab nag boo fa taxawee sëb sëriñ toog sa professeur toog wax ji doo ko ñeme lool moo tax wax ji tey du ma ko ñeme lool waaye nañu jéem a génn rek lu nekk suñu xol loo xam ne ni su ma digganteeg sëñ Aziz Mbacke mii la sëñ Aziz dafa am lu ma ji lu ma wan lu ma ji muy kóllëre ak jàpp akuk ñaan lu ma wan muy ak sëriñ ak ñaanal ma gunge ma ba liñ doon wut yàlla may ñu ci ndam waaw bu fekkee tey yàlla dogal na ñu jiite commune Xombol ñaan yi jiitu ci ñun ak ñaan yi mujj ci ñun ci moom mi la firnde gi mooy biñ doon dem ci jongante bi ñu demee ba def lépp li ñuy def ma pare man dong maa ànduma ak kenn ñëw ci moom mi ñu ànd ak moom mu boole ma ak sëñ Jeng me ak sëñ Muntaxi dugg ci barab bi ñaan li ñuy ñaan génn daal di wéyale bi ñu demee ci mbir mi yàlla gis ngeen ni mu def kon dama ko amel akuk ñaan ak wëllëre akuk topp moo tax fu mu nekk dinaa ko fa fekk lu ma sonn dinaa ko fa fekk lu mu metti dinaa ko fekk sëñ Aziz ñoo ngi lay sant ñii ñu àndal tamit ñu ngi lay sant bu baax di la dalale sa gan sunu gan sa sëriñ sunu sëriñ ndax luy sa sëriñ rek sunu sëriñ la di nuyu ak ñi nga xam ne nii nuyu ak ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëw fi ñëpp xam ne lu mu xat-xat ñun ñëpp dañuy déplacé wu ñëw seet si la nuyul ziaral feddali kóllëre fasante tamit kóllëre akuk taalibe ak sa sëriñ bi muy Cheikh Mariama di nuyu kilifa yiñ fi fekk sëñ ci la ñoo ngi lay ziar bu baax yow ku lay déglu ku ne dina yeewu dina ñeme yàgg nañ lay déglu ci ay jataay ci toogaay yàgg nañ tamit di la déglu ay jataay ci way xarale yi chaque fois buñ ci teewloo dina am luñ ci jële sëñ Cheikh Sarr ñoo ngi lay ziar yi tamit leen nuyu di sàkku ci yow ñaan ak li ngeen ñu gunge woon ak yëpp ak coono bi ngeen daj ci li ñu def lépp sëñ Matar Baye Amdi foog ma bangartiku wala nu may def Sarr ñu ngi lay ziar bu baax xam na li may wax bu baax ndax diggante moom kilifa yeeg woy jur yi la woon donc ñun amuñu meneen pexe mu dul liñ doon jéem ak ñam doon seqal ak nañ doon nuyoog ak nañ doon kafe sax ñuy fas yéene di kafe ak ñoom noonu moo tax ma koy ñemee di ko wax loolu Baye Amdi kan ñoo ngi nuyu sëñ Xaadim sëñ Cheikh sëñ Matar ñu fi fekk ñëpp waaye nag sunu professeur bi nga xam ne ni moom fi nekkee léegi ci Xombal génération yu bëri jaar nañ ci ay loxoom mu jàngal ñu yeeñu ndax bu doon dafa yam ndong ci njàngalem li mu nekkoon ci xam-xamam mu wax ñu ko déedéet ndax li jàngalekat yi juume léegi dañuy joxe xam-xam te duñu transmettre li nekk seen dënn moom dafa def loolu ci ñun mooy bëgg dëkk bëgg cosaan bëgg say mbokk bëgg démb bëgg lecture surtout kon yamul dong ci li ci bopp bi mais li ci dënn bi def ñu ko joxaale looloo waral boobaak léegi
mu ngi xombal waaye waa xombal ko gën a bëgg waa Jolof man bëri na ma tey buñ dajaloon ñi mu jàngal ñëpp ci ab béréb ci ab bés ñu dajaloo fa semaine bële passé rek day waxtaan ak ministre Samba Ndiobène Ka mu may wax seen diggante wax ma sax vacances yu mu doon ñëw di la topp si di ñëw ba foofu waaw bu dee fi nga ñëw daa nga fay jàngale fa nga jógee nit ñi di la topp ngay ñëw nga leen di jàngal di leen encadré kon loolu doon sëg ñoo ngi la koy sante bu baax li ñu xamaloon dañ ci gën a jëfandikoo pour jariñ ci communauté bi loolu la waral suñu engagement ngir bëgg a defar sëñ Aziz ñoo ngi feddaliwaat bu baax a baax ak sa rakk yi nga xam ne nii ñoom nga àndal te sopp gi ñu sopp tax na ñoom ñëpp ñu soppaale wuñu waaw ñoom ñi ñëpp bërki démb ci màggal gi ba ñu demee Touba dem ziyaare ji naam néew goo fa woon waaye day mel ni yaa nga fa woon ndax boo fa nekkoon na nga ñu doon taxawee na nga ñu doon terale na nga ñu doon berndele na nga ñu doon ñaanale ñoom ñëpp noonu lañ taxawee woon ñu nekk ba waxtaan fa waxtaan wu yaatoo yaatu macha allah kon ñoom li nga doon fas sunu diggante ak yow ñoom sa ginnaaw doxal nañ ko bu baax ba mu mat sëkk yow lañ koy sante nag ñu ñaanal yàlla sunu wéyjur wa sëñ Abdou Kumba Suunu yàlla yàlla yokk leeram te njabootam yàlla gën leen a barkeel naam daara ji ci commune Ngoundiane la bokk mais defe naa lii fi nekk nii lu ci bëri xombal la jóge firnde gi nag genn gi sëñ Mbàkke Madina la woon yàlla yàlla yokk leeram beneen bi sëñ Aziz liggéey bu mu liggéey ci xombal la ndax ndaw ñi fi nekk ñëpp tama ràññee leen ñoom ñëpp dafa am lu mu def ci ñoom mooy li bàyyi sëñ ci la Baye Fall doon wax léegi dañu sang bu tedd ba sëñ Saliou Mbacke doon wax ci ni bu ñu ko joxee gone yi mu def ci la ñu doon def ca mag ña sëñ Aziz mu ngi def ci mag ñi lu ci xale yi lu rëy rëy ak kenn ku ma ci gis su ne di nga am yar di nga am dal di nga am njariñ ci ñoom ñëpp nag bañ doon mujj di ànd ak sunu baay bu fay yàlla xare ko àjjana saa yu ma gisee képp ku dëkk kër baay bu sama xel day dem ci sunu tukki ba ñu tukki woon ba ànd ba siiwal taal ngir moom mu topp wóllëre ay wéjuram topp njaboot ga topp taalibe ñun ñu toppoon ci ginnaawam di ko fekk te jàngee fi lu bëree bëri baay buubu bokkoon na ci li ñu jàngal lu bari yàlla na ko yàlla yërëm te xale ko àjjana jàmm sëñ bi daal ñoo ngi féddali ak sos sunu kóllëre bés bi ñu tasee nii tey ngir jëmmi sëñ Abdou Aziz Mbacke mii di la ñaanal nga wér ak dëgër nga ñaanal sëñ Aziz moom mu ñaanal comme ñun ñoo ngi jàpp ci moom daal mu jàpp ci yow loolu nañ ne woon dañ ko yëkkati ci ay kàddu ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñëpp ñi fi teew ak ñi ñu àndal ñëw ak ñi ñu fi fekk ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh